Nous allons vous faire entendre maintenant une déclaration de El Hadj Falilou Mbacké, calife général des Mourides. Au Sénégal, dégg ngeen El Hadj Falilou Mbacké xalifu Mouride bi waxtaan ak yéen ci olof bu sottalee Dramé bi nga xam ne moo di bëkk néegam dana ko biral ci tubaab. Salaamaaleykum. maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp képp koo xam ne yaa ngi Sénégal wala wolof loo doon loo mën a doon rek ñu ngi mën a amee ak làkk yi daal moo mën a amee ak foo mën a dëkk dëgg yi ma kenn képp wax làkk Sénégal moo war a wër rek ñun ñëpp lay ñuy fi ñu ne te ñu leen wax loo xam ne mooy suñu njëriñ ñun ñëpp maa ngi yéen maa ngi jiitu sax ci ñuy wax dama bëgg ñëpp di takku te jàpp seen njàmbur te bëggante te xandante di déggoo te juboo dañu ñëwee ci dara dégg ñu kenn na ñëpp laa wax ñu dégg wolof ak ñu ko dégg ñu sëriñ si ak ñu ci des boobu ma kenn dégg ba kenn ñëpp laa wax rek képp waxee la ko Sénégal wër na daal maa ngi lay digal nga xam sa bopp te xam ne yow moom sa bopp mu ko soo ko da nga koy téye sa bopp bu baax téye ko da nga ko war a téye ci yar ak teggin ak bëgg sa mbokk ànd ak moom di laabirante moom te waxante moom lu baax joxante moom lu baax rek te kii fii nekk itam ngeen dimbali ci da ngeen déggoon ñoom bu baax a baax ci lépp loo xam ne rek lu bàyyi ko ci ñoom la ngeen déggoo ca moom te xam ne yéen nag yéen dong lañ ko defal bu dee lu ñuy wax yéen ñuy wax ñu def yéen ñuy defal ñun ñaan dañu ñëw suñu bopp nii kon nan la ngeen déggoo nañu naan ñoom rek bañ tegoo ñoom ci dara bu leen waroon ci mukk ñu wax yaa ngi rek te kat wala ko fekk gis ko booba tey ñu dem dañu te noppalu bu dig bu ci ñu dox di wax ak wut daan bi ñu bëggoon kon nag gannaaw bi wutuñu ko ba am ko tey ñoo ko moom an ko téye rek an ko téye de wax ne daal wax na moom Sénégal bii ndax man may Sénégal rek man de wala ministre la ñoo digle yëpp sama bopp lay ci kat ak ministre yëpp ak ñëpp képp bëgguma kenn wax na Sénégal wër rek wax digal naa la lii woo naa Sénégal bii laa wax buñ jëlee ci dara sonn nañu lool kon nag leen dimbale jàpp suñu ñaawoon man amul benn liggéey bu dul julli ci sama jàkk ji ak dem tool rek julli yëpp loolu nga seen liggéey ñu ngi tëngoogu rek ku jaamu yàlla dong di liggéey rek moom mu di murit fokk ndigal rek kilifa muy naar muy pël wala ku teg gànnaar Fuuta ku dëkk Jolof sax ma dëkk rek Sénégal jëpp rek li Sénégal rek laa wax lépp ku nag duur rek ndigal lii rek man ci laa nekk wax na ci lii rek man yéen ñaan yàlla mu dimbalee nag ci lii bu baax ñu bëgg su ko defee suñu gouvernement bi ñu suñu doole bu baax baax ci ñu mën a def ñu mën a déggoo bu baax ñëpp rek baax a baax day bañ léegi nag na ngeen déglu Dramé bi nga xam ni moo di bëkk néegu Alxaaji Falilou Mbacké mu tekki leen ci tubaab li nga xam ne moom la Alxaaji Falilou Mbacké wax ci jamono ji. Disciples mourides, musulmans, compatriotes sénégalais. Notre pays commun, notre cher Sénégal, pays des grandes figures et des grandes épopées, est en train de vivre les heures les plus dramatiques et les plus angoissantes de sa noble histoire. Devant le grave danger qui menace l'indépendance de notre République, je vous convie tous, sans distinction de race, de croyance ou d'appartenance ethnique, à oublier tout ce qui peut vous désunir et à vous grouper courageusement d'une façon déterminée derrière votre gouvernement afin de sauvegarder l'intégrité, l'ordre et la sécurité du Sénégal. li ngeen dégg léegi moo di déclaration bi nga xam ne Alxaaji Falilou Mbacké xalifa général des Mourides def na ko ci olof te nga xam ne secrétaire am bi nga xam ne moo di bëkk néegam Dramé tekki na ko ci tubaab. Maintenant, le marabout Cheikh Tidiane Sy de Tivaouane adresse à ses fidèles en wolof la déclaration suivante. biir réew mi di Sénégal xew-xew la yoo xam ni dirigeant gouvernement bi xam nañu ni boobu ba tey ñu ngi ci di liggéey wante nag it terewul nit ñi ci seen bopp daañu di soxla ñu wax ci ak ñoom xew-xew la yoo xam ni bu ñu fekkoon sax ci opposition war nañu ko denc àndandoo ak ñi fi nekk lijjanti ko ba mu sotti ñu soog a dellu ci suñu opposition rawatina
bi nga xamee ni yàlla dogal na bi moo xew fekk na ñu nekk ak ñoom ci jàmm mu di xew-xew yoo xam ni bu nu sañoon du demee nii mu demee ci kaw bi ñu ko jëkkee yëngal waxtaanoon naa ci ak président Dia waxtaan naa ci itam ak ñi nga xam ni ñoom la président Modibo yónni woon ci kaw di bëgg ñoom ci seen bopp ñu gisee arrangé ko balaa ñi nga xam ni ci Sénégal dañu am naqari démb bala ñu cee dugg faj ci seen naqari démb yi wante nag it yàlla dogal na ñooñu faf nañ ci dugg et àggale ko foo xam ni waru fa woon àgg ma xam ni kon nag li ci des moo di man ku nekk xam na ni Mali mësuma ci ànd du càggi ni dama bañ ñëwoon ci Mali mais mësuma ci ànd parce que xamoon naa ni xaw na diis ci wàllu Sénégal te itam ay nit a ngi fi yoo xam ni et occasion rek la ñu wut pour seen naqaru démb yëpp ñu faj ko te xam naa ni ñooñu itam bala ñoo bàyyi Mali rek musiba def ci mujj am loolu moo taxoon ma waxtaan ci ak ñoom wante nag it lii la ci yàlla dogal bi mu ko ci dogalee itam ñun sunu warugar moo di réew mi nun ñëpp noo ko bokk te itam bare naa ci ay seede mag ñi ma ci war waxtaanal yëpp bi mbir mi laataam waxtaan naa ci ak ñoom defe naa ku demee ni El Hadj Mamadou Lamine Diène wala ku demee ni Thierno Amath ak keneen mën nañ ma ci seede ci kaw la ca doon sama xalaat yëpp wax naa leen ko te moo di xam ni Sénégal suñu Sénégal la te it bari na kuy wax naan xëy na Senghor catholique la nangam ak nangam fekk na am na loo denc ci biir te ñun ñii ci suñu wàllu bopp suñ ko seetaanee bala nga am nga bëgg ko ci suñu kaw nga jëm loolu moo taxoon ñooñu ma teel leen démasqué wan leen ni ñuy wax affaire catholique ak musulman yëpp du dëgg ci ñoom ndax am na loo xam ni su la l'islam bi yitteele fokk nga def ko ci waaye su fekkee ni nag defaloo ko ci l'islam bi te bëgg a xeexloo nitu l'islam bi daf dul sotti du mën a sotti ba tax na kon nag li ma ci wax moo di ñun ci suñu wàll bopp Sénégal suñu réew la bu ci musiba xasee am ñun ñëpp nooy taxaw bi moo laata amit wanoon na gouvernement bi ni leen ñun ñu ngi ci seen disposition et que bu fekkee soxla nañu soit renfort la wala leneen am na ñu nit ñoo xam ni ñoom pare nañu bu jag pour que lépp loo xam ni ndimbal la bu ñu war a def ñu dem et li ci des nag moo di benn liggéeya ngoog waaye liggéeya ngi ci kanam te moo di dafa am ñoo xam ni bu ñu defee yàqule fii du tax ñu bàyyi waaye itam li ñëpp war a xam moo di Sénégal daal takk seen dënn moo leen war parce que mbir la moo xam ne itam du ñàkk yeneen yu ci war topp ci kaw ay demale ak fekkele te ñun suñu bëgg-bëgg moo di Soudan ci wàllu boppam xam ne ñun seen mbokk lañu Côte d'Ivoire xam ne ñun seen mbokk lañu réew yi ci des Haute-Volta wala feneen xam ne ñun suñu mbokk lañu bu ñu jógee ci lii ñu jéem a yeew ay buum yu nga xam ne dafa ñoo boole ci wàllu économique ak leneen lu mu mën ci doon ba suñu Afrique yëpp nekk ci jàmm tubaab yi fi nekk di ñu dimbale nekk ci jàmm adduna bi ñuy seetaan nekk ci jàmm waaye am na ñoo xam ne xëy na bu ñu jógee fii donte ay nit ñu ñuul lañu donte ay sénégalais lañu attan nañu sax jógati di dox lu gën a tas diggante bi xam naa ko ci seen jublu xam naa ko ci seeni xalaat bëgg daal di jël soudanais yëpp def leen ay noon jël sénégalais yëpp def leen ay noon te kooku nag xewul lépp li xew ci équipe bi fi nekk la xew c'est-à-dire responsable soudanais yi nekk biir Sénégal la dox seen diggante ak waa Sénégal waaye doxul nag diggante peuple soudanais bi ak peuple sénégalais bi parce que dama xam ne am na ñuy wàcc liggéey pour foofu te kooku itam ñoom responsable sénégalais yi war nañ ci leeral xalaatu ñëpp war a xamal soudanais yi itam ni ñun defuñu leen ay noon lii fi xewit équipe bii fi nekk ñoo ko doon fexe yàlla def na nag amul yàlla rek ko dogal nag amul waaye bi ko yàlla dogalee beneen liggéey des na ci te moo di loolu mooy sunu waxtaan xam nañ ni responsable gouvernement yi xam nañu suñu taxawaay ci mbir mi waaye terewul itam opinion publique bi ñoo laaj pour ñu waxtaan ak ñoom ci loolu xëy na démb ba tey ñu ngi koo waaj démb ba tey ñu ngi ñoo touché ci loolu waaye fekkoon na itam rek ñu xam ni bu jotee rek daañu ko def li ñoo ñaan nag moo di équipe bii fi nekk ñun ñëpp ñu taxaw ci seen gannaaw dimbale leen ndax ñetti équipe rek a fi nekk équipe boo xam ni mag lañu ils sont dépassés par les événements bu ñu bëggee diriger Sénégal yi dootuñu ko man ñooñu nañu jàpp ci yàlla honneur bu ñu leen defal ñu jàpp ci ba ñu wuy ji seen borom
kooku moo gën ak équipe boo xam ne xëy na ñoom defe nañ ni lépp lu communiste yi wax rek mooy dëgg te ñooñu itam duñu d'accord ak suñu diine duñu d'accord ak suñuy tradition ak équipe bu ñoom Mamadou Diaby kon nag nañoo def foog boobu équipe rek la ñoo mën dimbale mënuñu dimbale beneen équipe ñu ngi leen di ñaanal yàlla nag ñëpp nekk ci jàmm ñu taxaw ñun ñëpp parce que taxawaay jot na ne ñëpp taxaw loolu moo nu war moo war keneen ku dul ñun asalaamaaleykum